avec Najak Déco, optez pour le luxe. Maman, il y a plein de gens qui ont été mis en place. Je vais aller. C'est parfait. Comment fais-tu avec Barma? Adja, tu ne sais pas comment je suis content. Ah ouais? Et tout. Oh là là, tu as choisi en fonction de moi aussi. J'adore ce salon. Il faut t'aider. Ah, on a un Najak Déco. Comment? Najak. Najak? Oui, elle a de beaux meubles. Tu sais trouver les bons fournisseurs en plus. Ça, moi, j'adore aussi. Oh là là, mais j'adore. Il y a une somme. Ah, il y a une somme, choisir. Tu as bien choisi, les couleurs. J'adore. Ah oui. Ça m'a pâté. Je me suis dit que sa décision à Djobé. Ni ngeen nekké rafetul dar té gis nga ni kër gi mom rek fa manké. Sama Adja. Djobé, est-ce que mën mako wax mu def li mu def? Man waxumako defumako. Mom mo djéki djéki téy bopam. Parce qu'il se croit tout permis. Day dem ba di lidjanti sama sœur yu badjane. Pourquoi? Lolou lañ joté? Té mom mo téy bopam? Mais na tok. Yow ñaata yoon fi, ñaata yoon la fi ci su dem yoonam? Il faut que tu te souviens. Mais il faut que tu te souviens. Maintenant, il est là. Il est là. Je suis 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 là. En tout cas, Dan, tu veux que tu te souviens. Je vais te mettre trop sur toi. Tu es là. Dieu est nous sac. Nous sommes tous les gens. Nous sommes tous les gens. Tu es là. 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 Elena, xam nga luma la bëgg xamal. Kër Pata Sène suma fa nameté tek sama tank, lu séré raxso na ko nan. Man Pata dama gën. Ah? Dafa amone dara di and ak man. Ah, reg na. Man lay tekk. Waye dina xamne man ma dina xamne séré 100% luko séxal. Pata Sène day dara. Day tous. Ah? Nek kër mu di ma xéfa di ma négliger nangam ak nangam luma wax mëna ma no di ma désactiver. Man lay supprimer. Sama baye mi gañu fa la gañu ci sama loupi la sama baye gañu gëreb ma dama joge cher lool la mo am barké bamay xala bu ndaw la nekkon pot malheur kër guma dugg mu naan kuma andal nga avancer yaay mi rul won yaay mi rul won xaliss de sama yaay yor ma jaay sama bay bo balako sama alalu yaay jopati sen mu tak ci adjami sama ref nga def gis na nak fay loya su location bi gis na de maintenant top maintenant de dama la goudi duma lek luma naan Je vais vous dire que je suis là. Corona sama digënté yow li jeex jogay sel nga né dama né bo démé kër Adja bu fa dem dégguma dé nga né bu fa dama né bu fa dem bu dem fofu say non bu fa dem dem fofu lay baara sen da fatelukul rek waye légui tam yoy nekk ci bopam ba ñu na dalel leerul ay xañ xañ kan moko def du man amul jom dama tekk dañ xéxaat man dara xam na dañ xéxaat xexuma ak dinañ ko def xexnañ tamboy dina xexat xexuma ngej dama ko faalé yalla ci yalla ci mu façon yoy mané ah ba ki ni cheri jogoy dama def nam nañ la ma ngi raw ci lo nek ma ngi ni rek sant yalla yeng ci jam et toi et way naka xalé yi ngal xalé yi dal li nak jam ah gis ka de ka gaangi ni wa jam def sax xana nam la naka xalé yi da ngeen ñu manké wa do leen ñëwaat tamit Elena Adja daf melni da nga xam samay tank wa Adja digënté Pati Sène ak Djogay ni leen ci sétane
doy na waade asañ ko wax waye suma doon yow nga ma andusi gis nga paté ak jogay mi munu ñoo takaliku munu ñoo and man kérok bañ xexé sen xex bu metti bi nga paw ma tourné waat gis len ñu tok ci piscine bi di hakataay di ré ci la ci génné bu mu set li nak dugulé dé xam nga yow da nga min situation man xawma li té lama wax jogay ci kër ka mom la fi waxat tay nit da fay am kilifa jogoy moy rek na nangou nga sañ ko wax ci jogoy doyna wax nga sañ ko wax Elena xana nga doli waxtaan ak mom rek ndax paté moccu nako té fu mu nek jappaluko dara xam nga paté xolam bi dara neku si adja ya gëna xamné bu doon paté kessé duma sol samay dal di fi ñew nakay bi tamit wax ji jogay la jogoy rek kama jaaxal li dal na sa xel dal di nga ni waxon na lako légi nga gis len ñu andat wa no def ak mom sa jëkër joju ma nga fa xana di ci jaamu yalla papa na balé do way dem ci ko ya dem marché ma balé papa kula fi fekk ngay balé lan lamay wax way sama ci nga xam nga ñew ñew nga dina na ba ñew Elena togn nga ma dé Non, trop. Muy wax ni yow xamone ni ngi fi lek fan yeb dima tag adja bi moko waxal ba ci yasuma papa vraiment il fait très chaud ci biti baye mo ndugo tok sama top ah yow dal sa adja do lek doxal ñu dem man de paté sen bu doon ndox dotuma sang ci aduna paté sen waron na doon ndox dotuma sang yow ngay jigeen wara dal ci kaw jabaram ji nan sa adja duma tok adja bismillah wa Plus sérieusement, nak. Maman, tonton Jogé manqué na fi dé. Maman, kër gi doon na gëna neex. Est-ce que mëna waxal papa mu jubb ak mom tamit? Xam nga mom bari na wax ni waye amul ben problème. Maman, ami wax la dëgg dé. Man ay sañse père Jogé la nam. Sama sëlam ñëpp ma koy laaj. Mais ami, kër gi euro añ duko dakk. Ba mu né sourna di sourlu ba yobbu bol bi. Mais deliko wax ngeen deug sax mais suma sañoon mbir mi ngeen bañ sey wax te bañ sey dugg li joté jogay ak sen papa lolu sa reste entre ñom ndax yagge nañ ko yifu mak la nak hmm suma sañoon ngeen bañ sey sof d'accord ils vont se retrouver nak comme d'habitude am na jogay li yeb mi def gamu ci dara tangal ni rek dëgg way ngeen couper ngeen sama appétit sax ha tay rek ngay xamé ni ngeen mëna toggé ñun goor ñu non lañ mëna toggé fi mu neen nité togg nga ba mu rafet ah waay nak sa yak rafet na ma togg waay ya yak ni ma togg ya ma yakal nañu añ bu bon appétit acca
Papa, Defante jar na li yeb. Defante jar na li. Ndugu sama ndugu. Yak sama khalis. Tiono fek ma ci munuma lek sama lek. Li kan nga koy may? Munoko lek munoko may. Ndax boy maye da ngay maye lu bax. Li koko fas yene may? Ke ma djum rek. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Dem yalla bal rek. Ma djum de. Way xex bi buy boñu genn ci li. Nañ ci genn adja, genn ci mami, dolli, joker. Ndax sa ñom ben tok du neex. Buñu bokku ci tok du neex. Moko ko xex ak ñom nak da nga leen xamul. Feñ na fi tay lek gaay ne lewet dom bari fi ken mënu ko lek. Adja amna ndam sama kaw tay. Lo mer na. Lek ko mu res ak jam. Ha? Dama na sama bañ yërem na sama bop da way yërem na conquérant yi ñi conquérant ak aja yërem na len jël na défet way ñoom ci défet lañ dëkk rek li yëpp ñoom ko tek ngir li neexut bari na alma jël ñambe ak ndox rek Aja, Safal Bigel.